Assalamualaikum mbokk yi suivre NGTV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di am mbégte ak contentement ci suivre bi ngeen di suivre chaîne bi ñu am ay jàngat rek yu ñuy def ci benn information bu jot ci livre Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne moom la bind. ñu am benn page buñ ci gis gars yi di ko véhiculer ci réseaux sociaux yi ñu ni def ci wax Ousmane Sonko ni 2019 dañu am ku ñu fekkoon ca corniche ba ak benn xale bu jigéen mu di ci tuumaal Ousmane Sonko Cheikh Yérim nag tubaarkàlla mi ngi bëgg a yàq liggéeyam donte xam naa yàq na ko bu yàgg sax ndax damay ragal ni kuy joxe exemple ci wàllu jigéen war ngaa teggi Cheikh Yérim ndax Cheikh Yérim Seck su ma juumulee mooy nit ki nga xam ni dugal nañ ko kaso ci wàllu jigéen dugal kaso doomam ci wàllu jigéen loolu nag bu amee damay jàpp ne waroo joxe exemple ci wàllu jigéen. Ousmane Sonko nag day nit koo xam ni ku siiw la, kuy wax lu baax dem ci moom, kuy wax lu bon dem ci moom, loolu la yàlla dogal. waaye garab gi nar a nekk penc ëllëg law bi di ko gis ba di ko gor te bu yàlla suñu borom bindee nga far mu bindaat nga far, balaa bindaat da lay far ba pare doogu bind. te Ousmane Sonko président 2024 loolu la ñu gëm te loolu bu soobee yàlla gëm nañu dina am. Ousmane Sonko boo gisee ñu koy attaqué di teg ci moom ay tuuma révélé ak dénoncé bu muy def moo ko waral te olof nag nee na ku aj day bañ ku téen, ndax yaakaar naa ku la jox ndékki jox la añ bu la diggee reer wala nga koo gëm. bi mu faloo maire li mu njëkk a wax mooy alalu maire bi képp ku fi sàcc virgule, képp ku fi luumal virgule 50 000 francs ku ko fi jël di nga ko diggaale ak yoon. kooku nag bu la waxee ni boo ma joxee réew mi ma yor ko neex naa gëm, ndax yaakaar naa man am na lu ma xam ci moom ci ku ko yar impôt et domaine, ma waxtaan teeg moom ci yu bëri. mu nekk fa ba jógee fa nag bi këram paree yàggul am ñu nekkandool impôt et domaine. nañu xool ñaar yi te Ousmane Sonko concours bu mu mos a def ci 5 premières lay doon de musul jël ndaare. kooku am naa ci lu ma wér ndax gëstu naa ko ka mu nekkaloon impôt et domaine mu yar ko fa. te bu ngeen jàngatee rek da ngeen di xool ne am na ay ministères yu fi nekk yoo xam ne Ousmane Sonko musu am ak ñoom problème parce que xañ na dañu liggéey teg lépp ci yoon. dinaa ci cité ku mel ni Matar Ba musuma dégg fa Ousmane Sonko dalee ci kawam, gàcce ngalaama kooku bokkuma ak moom dara, waaye dama koy jaajëfal ci liggéey bu am solo bi mu def ci sport bi. waaw loolu dama ko ciy jaajëfal bu baax ndax man mi wax ak yow am na sport bu may suivre def na ci liggéey bu rëy bu am solo. musuma dégg Ousmane Sonko attaqué ko. Ousmane Sonko bu attaqué nit ki rek attaqué wu ko ci vie privée, li koy attaqué mooy alalu askan wi. alalu askan wi Ousmane Sonko moomu ko, kon bu demee ba dañu ko sàmmal ñun askan wi war nañoo taxaw ci sàmm ko moom. di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni continuer leen di suivre chaîne bi di rafetlu liggéey bi bu baax, am na solo. jaa ngeen jëf.